nuyu di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bii nga xam ne taxawal ngeen ko sëriñ bi ci ndigalam yi ñu koy jox mu bàyyi ko ko sëriñ Tuubaa te tey jii mu nekkal fi Cheikh Ibrahima mu sosi ci moom ndax xolam sedd na guy lii nag da ci am leneen lu ci dolli ko ndax bi ngeen liggéeyee ba toll ci war a wàcc nii ko sëriñ Fallou Sylla waxee noonu rek ni la demee ña ne woon fee ca marché ba nga xam ne bii nii dañu faa newoon te ndigal tegu leen fa ñoom lañu fa jëlee indi leen fii ndigal teg leen fii ndigal nag dafa ëpp doole lépp ndax luñ doon sàkk foofa rek mën nañ koo am fii lu ko te ànd ak ndigal kon mbokki taalibe yi sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal mbirum Yewwi Ko nag waxaguñu ko sëriñ bi tudd si marché bi moo ko tax a jóg waaye Yewwi Ko bi nañu ko daan defee rek noonu lañ koy defee bu kenn dem di yóbbaale fenn naan ak Yewwi Ko nañuy déglu ndigal rek te di ko wéyee ndax mooy li am solo ndigal li nag mooy déglu sëriñ bi mu tuddal nu marché bi tuddal ko sunu maam mi nga xam ne moom nañ ñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne lii lépp moo ko waral kon sëriñ bi nee na am na mbégte ci yéen ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima ñu di rakkam mi ngi leen di sant di leen di gërëm ndax gis na taxawaay yi ñu taxaw kenn ku ne ñëw nga ànd ak sa mbooloo yebaloo sa mbooloo rek toog ci kër ga ndax loolu soo ko defoon day mel ni li sëñ bi santaane dalaa ñurul waaye ñoom ñëpp a ñëw kër gu ci def fukki buntu kër yi ñëpp a ngi fi kenn ku ne kala wootu mi ngi taxaw fii ànd ak ñun ci mbooloo mi ci liggéey bi bu ñu xëyee ñun ñëpp nayaante ne ci biir liggéey bi ba mu toll fii mu toll kon sëñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm nan gën a dolli nag sunu taalibe ak sunu yar bu sëriñ bi toogatee koo xam ne kii ni kay sa wasila nga xam ne moo dox sa diggante ak Cheikh nga jàpp ci moom bu gisee kii fi toog tey jii day ànd ak yar ak i tegg ba nga defee ne yow ma ko xamante sax da ngay defee ne du moo mel nii kon nanuy mel noonu ba bu fi ku bokk ci sëriñ bi dikkatee nu ànd ak yar ànd ak i tegg te moytu coow li ak rëg-rëg ji kenn ku ne ka war a jiitu ci sa kanam xam nga ko nga bàyyi ko mu jiitu la ka ca war a topp ca boo ca waree topp nga topp ca kon sëriñ baa ngi sant ñëpp dafa tàng nag te sëriñ bi yàgg fii te baas yi xam ngeen ni tàng na nu di ñu loo ko fii rek mu toog fii dafay xaw a yàgg sëriñ bi dañuy jox kàddu gi sëñ Dame te xam ne liggéeyu sëriñ bi moom ku bëgg a jariñu rek ca nga bokk du Cheikh Ibrahima donc ndax Cheikh Ibrahima danoon ñëw leen teenum jariñ a ngi nii ba ñëpp dawee ñëw fekk si ko fa da leen ni nii lañuy def ba jariñu su fekkoon dafa wane ni fii njariñ laa ngi rek te néewu niñ ci jariñoo kon njariñ bi mën a am waaye dañuy njariñ laa ngi ba waaye nag nii lañ ciy jariñoo loolu la Cheikh Ibrahima def kon ñu ngi sant ñëpp di bég ci lii taxawaay bi ngeen taxaw ba sëriñ bi bég ci jërë ngeen jëf xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall kon jox na sëñ Dame doomam mu fas yéene yëkkati kàddu yu cant yi ñëwoon ci ñi ko doon jàppale waaye sëriñ bi ñu lay seereel ñi doon ànd ci liggéey bi ñëpp te ñëw di jàppale cant buñ sant sëñ Dame Soda taxaw na taxawaay boo xam ne benn taxawaay féetewu ko wàcce boppam nangoo doon dongam ñëpp ba noppi nangoo déglu ñëpp ñu ngi koy seereel cant boo xam ne dongo yëpp ci maase. waaw bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum ñu nuyu mbokk yi fi teew yëpp ñu jiital si nuyoo bi Cheikh Modou Bachir Serigne Abdou Khadir di ñaan yàlla suñu borom mu dolli dafa yàggal lool te wéral ay cëram yàlla sama borom kattanal ko ba yéene gi mu am si kër Sëñ Touba ak njabootu Sëñ Touba bi suñu borom kattanal ko ba mu def si lu kawe njortam di nuyu ñu fi teew ñëpp rek si turu jëwriñu Cheikh Fall bi ñu Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbend di jottali ay cantam ak i ngërëmam cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem muy cant yoo xam ne mi ngi jëm jëkk ci sangam bi di kilifaam di Cheikh Modou Mountakha ñu ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral moom mi nga xam ne yaakaaram muy yaakaari tey ak ëllëgam dara génn ci Cheikh Modou Mountakha moom la jaayanteel muy Sëñ Touba amul genn bëgg ku dul liggéeyal ko amul genn bëgg bu muy sàkk lu ngërëmam rek mu laxasaayu ànd ak mboolem njabootu Cheikh Fall
di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool yéene yi mu am si kër Sëñ Tuubaa ak yoonu murit ak l'islam suñu borom kattanal ko ba mu def si loo xam ne kenn mësu koo xalaat sedduna daan di ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp muy santit mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ si kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp rek nga xam ne suñu borom moo leen darajaal jox leen cër boobu tànnal leen ko ndax ñoom kenn tànnu si bokk ak Sëñ Tuubaa yàlla suñu borom si coobareem moo leen boole si Sëñ Tuubaa Khadimu Rasuul mu ngi leen di sant si seen taxawaay ak yitte ji ñu am ak cofeel gi nga xam ne waxtu mu ne ñu ngi koy feeñal seen digg ak moom te xam ne moom alalam seen alal la ndax Cheikh Fall alali Sëñ Tuubaa la mu leen di sant te di leen ñaanal di jottali nag ay cant ak i ngërëm yoo xam ne da koy seereel Cheikh Ahmadou Bachir di ko jottali si njabootu boppam gii muy ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy noonu nga ko waxee rek ay rakk la ñuy tudd wala ay doom wala ay sët wala ay jarbaat waaye ñoom kenn nu bëgg si cër boobu ñoom li nu bëgg mooy doon ay taalibe rek kenn ku ne si ñoom la ngay sàkku si sëriñ Amdi mooy doon ab taalibe jëfal ko mu nangul la ak sa taalibe ndax xam nañ ni mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye muy seere ni ñoom de taxawu nañ ko taxawaay boo xam ne xam naa mbiri Cheikh Ibrahima Fall moo demee noonu rek ndax tayam ju ne day gàcceel démbam waaye taxawaay bii nu ko taxaw day mboolem ko mos a yor cërub Cheikh Ibrahima Fall bii dafay mel ne dañ koy ful di ko fulaat muy taxawaay boo xam ne li ma koy waxee ne yan bi li muy nur lu diis woyof na toy yi ndax ñoom ñoo ko taawul ndax ndigal lu fi mas a rot jóge si Sëñ Tuubaa buñ leen ko yeggee rek ñu tam si taxawaay boo xam ne bii Sëñ Tuubaa da si am la ko gënal muy Cheikh Modou Mountakha mu leen di sant di leen ñaanal sama borom guddal seeni fan lool sama borom wéral seeni cër lool te sama borom kàttanal leen ba lu nu yéene si toolub Cheikh Rafal bii ñu mën koo liggéey nu mu leen soobee rek di sant taalibe yëpp nag mooy murit yëpp képp koo xam ne sa yaakaar génnut Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall képp koo xam ne sa yëngatu ak sa dal lépp Sëñ Tuubaa rek nga ko jébbal Sëriñ Amdi Fall mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal ndax xam na ne képp ku di ab taalibe Cheikh Rafal rek ngay roy si aw doxinam ndax bu julleegu woon rek doyoon wala ponk lislaam kon nit ñi jar ñuy jébbalu waaye dañuy topp lislaam boole si joxe seen bopp nag jox ko Sëñ Tuubaa nag jël ñaari ponk rek muy bëgg Sëñ Tuubaa ak nangu koo liggéeyal wala am yéene liggéeyal ko te yàlla rek tax si mboolem ndigal loo xam ne bàyyi ko na si moom jëm si taalibe yi ndax taalibe yi seenu bëgg weesuwut ñu am kàttan ba mën a jekku ndigalu sëriñ bi ndax xam nañ ni jëfe ndigalu sëriñ bi si la sunu tawféex nekk xam nañ ni jëfe ndigalu sëriñ bi si la sunu defaru addina ak àllaaxira nekk loolu kenn nattabli ko ba tax ne kenn ku ne lenn rek nga def muy sa yitte mooy fexe ba mën a jekku ndigali sëriñ bi mooy waxtu bu ko tabbee rek ñu téye ko sa kaw noonu ko Sëñ Muntaxa di waxee mooy bu mu laal suuf mukk sedd na mooy Cheikh Rafal day ak waa këram fas nañ yéene ndigali Sëñ Tuubaa baatub Sëñ Tuubaa bi kenn du ko woyefal fi kanamam wax na ne du laal suuf mukk sedd na képp ku xalaat turu Sëñ Tuubaa ak ndigalam ak baatam bii nga jéem si lenn lu dul di ko yëkkati mu jëm kaw yaa ngi dox si lu wuteeg coobare sunu borom ndax yàlla moo sunu borom moo xam ni Sëñ Tuubaa moo xam ne sunu borom yëkkati na dara jaam te dootu ko suufeel bu mukk te képp ku ko bëgg a suufeel sama borom dana la suufeel kon nag yëkkati Sëñ Tuubaa mooy yëkkati ak njabootam mooy fonk baatam mooy fonk ay kàddam mooy fonk ndigalam ndax li mu ñu digal lépp sunu njariñ rekk la waaye moom dara nekkalu ko si ñun nekk la bëggal njariñ moo tax mu nuy liggéeyloo moo tax mu nuy sonnloo kon ñun ñëpp nu maase xam loolu te kenn ku ne la la tënk sa kala doy yaa sukkoon wax ko si kanamam ndax kenn ku ne si noonu ba ngay jébbalu kàddu yo Cheikh Rafal waxul Sëñ Tuubaa rek moom nga nettaliwaat jébbal naa la sama bopp addina ak àllaaxira loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi loolee nag ba ko Cheikh Rafal waxee ak Sëñ Tuubaa ba mu nangul ko ba mu jógee da koo daal di wone si ay jëf boppam sañatul si boppam dara lu mu indaale woon kër Sëñ Tuubaa rek da koo teg sa gannaaw muy juddu baag muy alluwa jaag muy teraanga ja muy alal ja muy lu mu mën a doon wutatu la xam dara wutatu la am dara lu dul Sëñ Tuubaa rek ne ko yow rek laa bëgguma leneen bëgguma àjjana ragaluma sawara
soxlawuma dara si àddina yow rek laa bëgg yow rek laa bëgg féeteel ak sa borom rek man ma féete ak yow lam ko jural nag ñun ñëpp xam nañ li sëñ Tuubaa bëggoon lépp am na ko diggante boromam ak Rasulullah waaye Cheikh Ibrahima la mu bëggoon nag digganteem ak sëñ Tuubaa lépp am na ndax ku jébbalu tey Cheikh Rafa rek nga roy ku doon am murit lépp loo gis ñu liggéeyal ko sëñ Tuubaa ka ko jëf Cheikh Rafa rek la sa roy moom defar rek ka ko fi indi woon daa fekkoon lu fi newoon te mu xaw a nurul leneen mu ñëw defar ko ba mu jekk ba bi mu fi bàyyi ko amul dara loo xam ne des war a defaraat la ndax li jar a jëf lépp liggéey nañ ko ba mu teg ko si aw yoon fii mu ne topp si rek si des kon nag sëriñ bi mi ngi sant taalibe yi si nangu gi ñu nangu ndigal fàttaliku gi ñuy fàttaliku loolu leen tënk si sëriñ Touba ba tax waxtu sëriñ bi yëkkatee baatam muy baatum ndigal ñëpp ñu ànd jëfe ko si anam yoo xam ne bu ñu jëfee ba noppi sax dañ naan sëñ bi dollenu doyalunu ndax duñ doyal mukk sedd ni ndax jëfe ndigal sëñ Touba moo nuy dundal moo nuy suuxat loolu rek nu fi indi te moo nu fi bàyyi loolu kaddu yi sëñ Amdi Fall moo du ndanda la kon sëriñ baa ngi sant mbooleem taalibe yi si ndigal lii nga xam ne ba fii nu egsi àggagut waaye ba fii nu toll jëfe ngeen ko ni mu ko diglee woon te noonu la ko Cheikh Mountakha digale woon jaarale ko si kaddu jëwriñam di Cheikh Modou Bassir moom Serigne Abdou Khadir yàlla nañ fi bokk yàgg te wér li si des nag mu ne li weesu lépp rafet na li weesu lépp jub na li si des sunu kanam yàlla sunu borom dimbali ba mu gën a mel ni nga xam ne moo gënal sëriñ bi lu si di njuumte ñu di ko tuub tey sàkku li si sunu kanam lépp gën a rafet sëriñ bi sàkku woon mu jottali ay kàddu cant si Cheikh Modou Bassir mi nga xam ne moo nekk diggam ak sëñ Touba ndax moom la sëñ Touba di yebal fi moom muy jëlewaat muy ñëw si moom it mu koy delloo si sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha xam ne sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax Cheikh Modou Bassir sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal sa barke waajur bu baaxoo sa barke maam ju baax ja ci barke jëwriñu sëñ Touba la Cheikh Rafal yàlla sama borom guddal saw fan yàlla sama borom yàggal la fi lool te wéral la waaw loo bëgg a def si yoonu ko sëñ Touba yàlla nga am kattanu def ko waaw yaa ñi nga àndal ñëpp nag waaw sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm di sant mbooleem ñu jàpp si liggéey bii muy sa jëwriñ yi xam naa dañ si tàmbalee kenn rek muy sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallou di sëriñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq nga xam ne ndigal lii ba mu jibee dafa daal di laxasaayu rek woo sëriñ bi xamal ko ne ko man day fas naa yéene ànd ak yow si ndigal yi sëñ Tuubaa yi te it àndiwuma ak yow rek si ay wax damaa fas yéene ànd ak yow si jëf damaa fas yéene bunge la ànd ak yow ndax man sama deret ji boo ko xaroon Cheikh Fall deretu Cheikh Fall rek kay mooy sottee kon loolee jëfe na ko jëfe ko mat sëkk sëriñ Cheikh sëriñ Bassirou Cheikh Abdou Karim dafa am taxawaay bu mat sëkk waaw sëriñ Cheikh ngun na dafa ma doon wax ni ma liggéey ba des na sa marché ba bu nu jógee fii rek dañ fay delluwaat fas yéene àggale ko ba dara du fa des sëriñ Abdou Karim moom sëñ Fallou bis bu yàlla sàkk mu togg ay ñam yónnee ko si murid yi si tool yi ñu nekk si di si jëfandiku boole ko sàkk ay digal murid yi ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi muy taxawaay boo xam ne bii sëriñ bi yëg na ko di taxawaay bu mat sëkk sëriñ bi di ko sant di ko gërëm waaye sëriñ bi di sant sëriñ Habib Mbacké moom sëñ Fallou jiite Touba sa kanam ndax sëriñ Habibou day yaakaar naa taxawaayam ci liggéey bii ak li ko jiitu lépp sëriñ bi doon mat na ci seere sëkk na ndigal lii keroog ba mu wàccee sëriñ bi yabal ma dem fa ba ma demee dani ma fas naa yéene ànd koog sëriñ Amdi Fall ba liggéey bi àgg ba mel na ko gënal loola taxawaay boobee moom la sëriñ Abi bu am dafa tànn si saa si ay jëwriñ boole maam ñoom nañu nañ dem saytu ji li ñu jëkk a def mooy ñëw si canal yii di ko saytu ba liggéey bi ñëw xool ko ba xam ni des ko war a manque ndox mi mu yebal fi ay moto pompe ñu ñëw manque ndox mi ba mu set wicc boo nekk joxe lu mat 6000 wala 7000 litres gasoil ne lañ koy def si oto yi muy liggéey boo nekk yebal ay camion mboolem matériel bu Touba si kanam am mu indi ko def ko si suñu disposition ñi nga xam ne ay techniciens la ñëpp mu yebal leen ñu ànd ak ñoom liggéey
booleeg nag di togg ay ñam di indi booleeg di joxe xalaatam fu nu toll mu yëkkati xalaatam di ko joxe loola sëñ Abibou am na taxawaay boobee ci liggéeyu ndigalu sëñ Touba lii li daanu di ko wax nag danoo ñëw ngir tudd marché bi waaye danoo njort ne jotaay bu mel nii xañ na mën naa bana melaat amaat bu mel nii kon nu wax ko benn yoon rek Mbàkke nga jiggal nu wax ko benn yoon ci turu sëriñ bi ndax lenn lu si ne dafa jaaroon si nun ñu ànd kook ñoom ba mu egsi fii moo tax faw nu seeral ko sëriñ bi sëriñ Abibou taxawaay bu mel noonu ak bu ko raw am na ko si liggéey bii nga xam ne moom lañ doon liggéey bokk na si ñi nga xam ne am nañ si taxawaay muy mairie Touba Cheikh Abdoulaye Ka moom it sëriñ bee ko boole woon ak nun mu jàpp si liggéey bi yónnee ñu ay matériel ay camion ay plateau ba noppi jox ñu dotation carburant lu doy sëkk ñu di si liggéey ba bu boole ñoom nag ay ndawam ne noonu lépp lu manqué na ngeen ma ko wax ndax liggéey bi lépp man la war te boole nañ ma ak yéen moom it ñu ngi koy seeral sëñ bi taxawaay bu mu si war a am na ko waaye dafa am benn taxawaay boo xam ne moo waral yooyu yëpp mooy taxawaayu préfet Babacar Mar keroog bi ñu nee gannaaw ëllëg la ñuy tàmbali liggéey bi si lu ko kenn sakkuwut si moom moo jekk woo ma ne ma damaa bëgg woote am ndaje mboolem service technique yi nekk si dëkk bi ndigalu sëñ Touba lii mu sant Cheikh Ibra Fall dañ see war a dugg nag tàbbi si ndax ndigalu sëñ Touba la mu koy liggéeyloo Cheikh Ibra Fall damaa bëgg a woo ñi mu aj ñi nga xam ne ñëpp seen i compétence soxla nañ ko foofa ñu ñëw ngeen daje ñu waxtaan seet nu ñuy tàbbee si liggéey bi jox ma rendez-vous ma ñëw fekke ko ànd ak ay nit ay jëwriñ ñu dem préfecture bañ demee fekkoon nañ fa mboolem service technique yi nga xam ne ñoom ñoo concerné bokk na si police gendarmerie Enan Chine UCG bokk na si waaw UCG police gendarmerie Sénélec surtout Sénélec ndax Sénélec ñoom si saa si lañ daal di tàmbali def tuuru corniche bi mboolem fu nu war a dindi ñu dem dagg courant ba pour ngir bu nu fa accès duñ fa am problème mu jafe-jafe courant bokk na si Enan sëñ Mbaye Diouf mi nekk Enan Chine moom kamb yii ñuy tibbe suuf di sëkk moo ko teg si suñu disposition lijjantil nu ko buñ kera bañ ko tàmbalee ba fii nu toll nga xam ne ñu ngi fay tibb di yóbbu waa UCG mbalit mi ak seen i camion lañ ñu abaloon joxoon nu ko ñuy liggéey booleeg def ci seen carburant bopp ñooñu ñëpp nag mun ñu leen la ñàkk a tudd te xam ni sëriñ baa ngi leen di sant sëriñ baa ngi leen di gërëm sëriñ baa ngi leen di ñaanal ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi ñoom it sëriñ baa ngi leen di sant ndax mbir mi fu mu àgg ñoom ñoo ko fa àggale muy presse bi presse en ligne bi presse écrite presse télévision rajo ñëpp bokk nañ di jottali ndigali sëriñ bi ba amu si benn réeróo boo xamante ne bii am na si wala bu amee lu néew la loolu tamit ñu ngi leen di jottali cant sëriñ bi ak i ngërëmam bokk na si cant yi sëriñ bi daayira yii nga xam ne ñoo jiite auto vidange fosse keroog kamb gee ba si Touba si kanam nekkee ay fan di ko vider te ñu jàpp ni bu wéyee tamit dina yàgg te du gaaw a jeex si la ñu xalaat sëñ Mohamed Diop mii laa àndal ñu xalaat boobee ñu ne nañ dem woo ñi nga xam ne ñooy daayira vidange yi ñu ñëw fexee dindi ndox mi si kàmb gi daayira vidange yooyu am nañ fi ñaari fan yoo xam ne bis bu set ñu xëy si tàng ba am nañ fi ñeenti téeméeri charge ak juróom-ñetti fukk yoo xam ne roñ nañ ko fii si camion yi ndox génne ko dem tuure ko te laaju ñu dara ñooñu ay jàmbaar lañ ñu jar a sant ñu jar a gërëm lañ ñi si dolli ko mooy benn suuf yii ñii yor benn suuf yii bi ndox mi jeexee ñu woo leen waxtaan ak ñoom ñu ne dañ ciy nekk ñu xëy bis bu njëkk ba muy bëkk dem benn bis rek lañ waroon a xëy ñu xëy suba ba ngoon gis ni 1/5 lañ am si kàmb gi ñu ne dañuy xëyaat démb ñu jaayantewaat ko démb yendu si ba ngoon ñu gis ne liñ si am daanaka day tolloog lañ amoon démb rek kàmb gi daanaka day soog a xaaj wala xaajagut sax biñ dikkee di leen yeewee ngir ñaanal ngir santanteeg ñoom ngir ñu bàyyi ba ëllëg bis buñ ko jekkoo mën a dellu si wéyal liggéey bi njiit yi daal di ñëw dem waxtaan bi nu waxtaanee ñu dikk daal nenu nun daal sëriñ bi fas nañ yéene ndigali sëñ Touba lii mu jox Cheikh Fall dañuy bàyyi sunuy kàmb ñëw si ndigalu sëriñ bi ba liggéey bi jeex dootuñu liggéey te liggéey bi jeexul kàmb yi feesul loolu mooy sababu seen xëy mii nu xëyaat tey te ñoom nee nañ danoo fas yéene du ñu arrêté ba liggéey bi jeex kon ñooñu jar nañoo sant jar nañoo gërëm ñooñi Mbaye Touré mii commerçant xam naa mel ni moom laa yëg si commerçant bu wut ay oto jox na ko nu liggéey dégguma ko si keneen si biir dëkk bi kon jar naa sant kon jar naa gërëm Cheikh Bara Gueye mii dëkk Daaru Nayim yónnee na sëñ bi bon gasoil yu bari ne da koo jàppale sëñ bi si liggéey bi kookaat jëf na si jar naa sant jar naa gërëm
ci ab tënk loolu lañ tënkoon ñuy sant bu baax di gërëm ñëpp di jéggulu nag si bu amee ay njuumte wala ay des wala ay dégg-dégg ñu ngi koy tuub ndax am nañu teewut fii si jotaay bi la ko waral ñàkk a diggoo ci ay kaddu wala ñàkk a diggante moo ko waral loolu nag sama matadi la maa ngi koy jéggulu te di ko tuub sama matadi dong la maa ngi koy jéggulu te di ko tuub communication ak jaayante gu ma doon jaayante ngir sëriñ bi dafa ñëw tey ngir tudd marché bi waaye ñëwul ngir yeewinu bis marché bii muy tudd si maam Seynabou Ndiaye ndax sëñ Amdi Fall moo du mbenn moo wax ni fasul yéene ñu tudd baatu bi yeew yi lu dul ne liggéey bi àgg muy kàmb yii fi des na àgg ba noppi sëriñ bi soog noo dimbali soog noo yeew yi kon sëñ bi ñëw gii ma ñëw baaxeenu lii gunge sinu loolu day tudd si marché waaye bu ñu jógee fii ni ko sëñ Baye Sem na waxee ñun ñëpp dañuy dellu sa marché ba looleen wax ni moo fa des ñu dindi ko buñ nëppee nag toogaat di déglu ndigal fu ñu joxoon ñu jëm fa ba bañ na naan acca nañ déglu jaajëf ñu dem sëriñ bi sant ñu gërëm ñu dem loolu laa amoon si lo kàddu yoo xam ne maa ngi koy jottali di tuub lu si des rek maa ngi koy jégu te di ko tuub te xam ne matadi doo nga ko waral waaye